fu mu mat a dégg nituk wilaaya mbaa ku ñuy wax ni boroom xam-xam la buy jëfe xam-xamam dana fab ay hadiyaam yéene ko moom sëriñ bi mu doon jëmm ju sàmmoonte ci digganteem ak boroomam sàmmoonte digganteem ak jaami yàlla yi ndax sàmmoonte gi digganteem ak boroomam muy waxtu julli bu jotaa du nangu kenn defal ko ci dara sëriñ Bachir mi ngi wax ni waxtu julli bu jotaa ñi daan liggéey lañuy liggéey bu dee lu demee ni aw sàkket te ka cay nekk di wéy ci liggéey bi sax mooy ku xamul programme bi maanaam doon ko yees ci mbir mi waaye lu fa jëmm joojee liggéey ci diir bii nga xam ne mooy diir waxtu julli bi dañuy tëri lépp ba mu set ñu defaraat ko bu dee diir weeru koor ku wóor du la ci nangoo jëfloo dara du la ci nangoo defloo dara bu dee sàmmoonte digganteem ak doomu aadama yi mu wax ne am na benn waaye bu mas a ñëw jàmbur bu mas a daw ba ñëw rek dugg sërxalu ci biir donga yi tarbiyew am fa ay fan boroom toppse ko bi mu ko toppsee sëriñ bi laaj woo jëriñ bi mu ñëw mu laaj ko ni kon kii nii laaj ndax dafay nekk mu ni ko waaw sëriñ bi dafa wax ni nañ xayma lépp lu mu fi liggéeyoon diir bi mu fi nekkee jox ko boroom te wax ko mu dem te lu mel nii bu leen nangooti muy dugg ci biir liggéey bi kon loolu ba tey ak sàmmoonte la boo xam ne digganteem ak suñu boroom la tabaaraka wa taala waaye ak sàmmoonte la it digganteem ak mbindeef yi loolu it ab bind la boo xam ni dañ ko war a jàng waaw léegi kon loolu mooy li aju ci xelum sëriñ bi leeru xeluk sëriñ bi loolu rek ngir xam leen ni am xel dañuy wax ni buñ ko doon jaay dina lamm ndax ku ne la ci suñu borom jox doy na la waaye nag xel ma gën a rafet ci xel yi gën ci xel yi mooy xel moo xam ni daf laa bëgg lu bëgg-bëggu yàlla bañ loola la yàlla di bañ nga fab sa xalaat bépp ak sa ité jëpp ak sa bëgg-bëgg yépp jëme ko ci di luññutu ngërëmul suñu borom kon xel moom mooy xel mi gën a rafet ci xel yi waaye lijjanti àdduna ba am ko képp bu dee loolu la yéefar yi kenn demagu leen ci ndax suñu borom saxalal na leen xam mbirum àdduna ya'lamuna zahiran min al-hayati ad-dunya waaye wa hum anil axirati hum gaafiluun kon jullit rawatina ab murit la mu war a gën a xëntewoo mooy ngërëmul yàlla isil muridu laa yuridu abada gayra rida arrahmani xaysu qasada bi sëriñ bi ñëwee noonu am xel jaar ci jàng alquran ak xam-xam ba xereñ ko ba yor njàngale mi ci ron baayam booba la tàmbuli di yër nag téere tasawuf yi mu ñor ko lool kon ak yëram téere tasawuf yi ak uk sóoboom kon ginnaaw bum yëree lu bari ci téere tasawuf yooyu xam lu bari ci xam-xami tasawuf bëggoon na maa def tamhid ci tasawuf leeral ko waaye loolu dama ragal ni du ko jar ndax bu histoire bi jeexee incha allah ci ni nu yéenee defee sunu liggéey muy jàngale ak tasaare xam-xam danañ def gëstu bu yaatu ci tasawuf ak wax tur wi fa mu bàyyi ko ak la tax ñu di leen tudde ay sofiyu ak xalaat yi ci nit ñi am ak na mu tàmbalee woon ak bi mu demee ba ci biir yi ci sosuwaat ak fi muy mujj ak lim indi ci àdduna bi ci ay wax yooyu yëpp incha allah dinañ ko defal gëstu boppam waaye sëriñ bi ak yërëm tasawuf ak sóoboom ngerum tasawuf moom dañuy jàngale ci bunt bi ginnaaw bu mu jàngee lu bari ci kër yi tasawuf yi dafa sóobu seenum ngir ci teggin yañ daan doxe ak dëddu ga ñu dëddu woon àdduna mu yëg ko ci xolam di ko dund jamono boobu yi muy doog a yër téere yi tasawuf yi ak di ko tàmbalee sóobu nag ñaari mbir ko daan xëccoo ñaari mbir yi mooy benn bi mu ngi ci ron baayam yëg na ni
topp waajur suñu borom moo ko digle liggéeyal ko suñu borom moo ko digle te tasawuf it boo ko yaree ba mu dugg sa xol nga war a dëddu àdduna di moytu jaxasooy àdduna yi war a beru ci àll ba war a wéet di sikar di jaamu yàlla guddeeg bëccëg suba ngoon loola mbirum boppam la moo xam ni ndax mënees na koo booleeg war yi la war ci sa waajur di ko liggéeyal foo toll kon ñaari mbir yooyu dafa mel ni ñaari lafee yu koy xëccoo kii di ko toogloo topp waajuram xalaat bee dikk di ko sóobuloo gën dem wéet di jaamu yàlla ngi dégg bëccëg suba ngoon kon mi ngi ci diggante muqimin muqaid lu lay toogloo ak lu lay yëkkati la mooy ñaari point yi positif ak négatif lii ni fokk nga toog lii ni dee fokk nga dem